أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي mbokki jullit yu tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ban sante yàlla ci nam gën a ware julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam nam gën a selle ñi ngi leen di nuyu nam gën a tedde di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di sangu bis yi muy bisu àjjuma boo xam ni sang ba mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bokk na ci ay ngëneelam képp ku yàlla dogal mu nekk ab jullit wuy ji boroomam ci bisu àjjuma wala guddik àjjuma kenn du ko laaj ca bàmmeelam ko loolu bokk na ci ngëneelu bis bu tedd bii muy képp ku yàlla dogal mu faatu guddik àjjuma wala bisub àjjuma kooku kenn du ko fitnaal kenn du ko laaj ci bàmmeelam yàlla nañu yàlla defal mboolem yi woo xam ni àjjuma làmboo na ko yàlla nañu yàlla defal mboolem yi woo xam ni weeru kooru tedd wi làmboo na ko yàlla nañu yàlla defal mboolem yi woo xam ni alquraanul karim téere borom bu tedd bi yàlla wàcce ko ci weeru koor yàlla nañu yàlla defal yi woowa mbokk yi tedd yi ginnaaw ziyaar yooyu tey ñu fas yéene laabirante ak yéen jottuli leen benn ndenkaane boo xam ni mi ngi bàyyeekoo ci liggéeykatu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bàyyeekoo ci jëwri ni yonente ba alayhi salaatu wasalaam kooku mooy a Cheikh Ahmadou Bamba dénkaane bii ñu fas yéene laabirante ak yéen Sëriñ Tuubaa moo ko bind ca loxom bu tedd ba loxom bu sell ba jëmale ko ci mbooleem jullit yi jëmale ko ci ndaw ñi jëmale ko ci jigéen ñi jëmale ko ci góor ñi jëmale ko ci borom bi jaaw yi kon dénkaane bu am solo lañ fas ko yéene laabirante ak yéen ñuy ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp lañu ubbee suñuy kàddu mbokk yi tedd yi Sëriñ Tuubaa nee na dénkaane bii bala ma cee ñëw nee na képp ku ko jëfe da nga texe képp ku ko jëfe da nga bénéfice képp ku ko jëfe na nga xam ni képp ku taxe ëllëg yawmal xiyaam yaak moom yéenay ànd texe yàlla nañu ko yàlla defal mbokk yi kon dénkaane bu am solo la ñu fas ko yéene laabirante ak yéen yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa baat yi la ko Sëriñ Tuubaa tàmbalee mu baax mi yéen ndaw ñi daa wax ndaw ñi waaye ñëpp la ci jublu ndax wax na ca biir wa shiibi wa shubbaani wa niswaani borom bi jaaw yi jigéen ñi ak xale yi Sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi li muy dénkaane ñor na ko da leen a woo ban ñëw mel na ni yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk bu leen soxlawoo lenn lu dul ak jub bu leen soxlawoo bu leen ittawoo seen soxla bu mu nekk lenn lu dul ak njub fastaxilu bil huda ak njub laa leen dénk ngeen soxlawoo ko ak lan yow Sëriñ Tuubaa loo ñuy dénk bil xifzi na ngeen jàng alquran mokkal ko yéen ndaw ñi tollu ci jàng Sëriñ Tuubaa nee na ngeen jàng alquran te mokkal ko na ngeen jàng alquran te mokkal ko kon de dénkaane loolu képp ku nekk waajur dégg ko di nga ni fas naa yéene jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa te ndigalul yàlla la ak yonent bi ci jàngal sama doom alquran moom mu wattu ci loo xam ni farata la ci moom bu ma nee mokkal lépp itam moo gën waaye mu wattu loo xam ni farata la ci moom ba buy jaamu yàlla man koo jaamoo yàlla responsable boo xam ne yàlla teg na ko ci loosu képp ku nekk waajur kon sëriñ bi nee na dénk naa leen yéen ndaw ñi ngeen wattu alquran ngeen mokkal alquran wa tilaawa ak di ko jàng nag boo yàlla dogalee ba nga jàng alquran ba wattu ko ba bind wala ba beq
wala nga mokkal ci ay saar maa ngi lay digal nga di ko nafaraat toog di jàng alquran di ko jaamoo yàlla. bari na ñoo xam ni wattu woon nañ alquran ba bind ko waaye léegi fëtt maanaam mokkalatun boo leen laajoon fenn dañuy nakk-nakkal loolu ñiy topp yenn kii dana ko gis. kon li ma leen digal mooy na ngeen wattu alquran na ngeen mokkal alquran te di ko jàng bil hifzi wat tilaawa ndax jàng alquran rek toog fas yéenee jàng téere borom bi yaa ngi waxanteeg sa borom mi la bind. yaa ngi waxanteeg ki nga xam ni soxla boo am moo la koy fajal. yaa ngi wax ak ki nga xam ni jàmm ji nga nekk xéewal gi nga nekk moo la ko jox ngay jàng téere bu tedd bi muy alquran. te sëriñ sax wax na ci beneen téere te loolu ab xadis la xale bi bu ko waajuram yóbboo ca daara ja dégg ngeen ko déggaat ko waaye ak fàttalale doon bu ko waajuram yóbboo fa muy jànge école ba daara ja fa muy jànge sëriñu daara ba wala ustaas ba mu tàmbalil ko baasin miim bismillahi rahmani rahim mu tàmbalil ko loolu rek yàlla dana goreel xale bi tàmbali dana ko goreel ci sawara waxoon naa li gore mooy turam bu nekkoon ca liste ba jëm sawara yàlla da koy supprimer mooy dindi ko ba set dootul bokk ci ñi waa sawara. allahu akbar. xale bi yàlla dana ko goreel ci sawara moom dong déedéet ak waajurum wa jàpp ci loxoom wala waajurum wa ko dugal pour mu dem jàngi. ak kan ka ko tàmbalil baasin wala ka ko tàmbalil bismillahi rahmani rahim ñoom ñëpp sëriñ bi nee na ci masaalikul jinaan yàlla dana leen goreel ci sawara dana dindi seen tur ca liste ba jëm sawara. allahu akbar. ci lan lañ ko amee mooy ku jël sa doom dugal ko fu mu tàmbalee alquranul karim ndaw lu màgg ndaw lu rëy. ba tey sax wax nan ni xale bu tàmbali jàng alquran tàmbali rek la wax dana far mooy dana effacer dana dindi merum yàlla jëmoon ci aw askan merum yàlla jëmoon ci ay jaamam ngir seen tooñaange ak yee ci aju. benn xale ca ñooña tàmbali téere borom bi yàlla bàyyi meram ma ngir bëgg ci li xale bi tàmbali téereem bi. loolu ko dem ci risaala abi sayd al xayrawaani di ko fekk mu wax ko foofu. kon bari na ay ngeneen luñ ci gën a yaatal. kon sëriñ bi nee na li ma leen di dénk mooy na ngeen wattu alquran. waaw mag mi nga xam ne moom nee na moom jàngul woon wala waxambaane wi nga xam ne moom jàngul woon ndax mën na koo dabaatal danañ ci ñëw incha allah mën na koo dabaatal ci biir ndénkaane bi sëriñ bi wax na ko ci. kon dénk naa leen wattu alquran ak di ko jàng waaye maa ngi leen di wattandikuloo nag jataayi way texee di mooy jataay boo xam ni mën naa sabab texee dik nit ki texee di mooy safaanu texe booy mucc ëllëg tàbbi àjjana. safaan bi mooy texee di yàlla nañ ci yàlla musal. sëriñ bi nee na ngeen wattandiku jataayi way texee di yi. loolu yaakaar naa ni koo ko laajoon ni ko lan mooy jataayi way texee di dana la tontu mooy bépp jataay boo xam ni boo fa nekkee doo fa jële yiw doo fa jële lu baax. au contraire da nga koy jële ak mooy yàlla wala say noo di dem ci loo xam ni ànd ak ngërëmul yàlla. te noo gi nag lu cher la lu riche la lu fort la ba boo ko doon xayma ci niñ ko mën a dégg rek doonte ëpp na ko mooy peru jamaa bi gën a cher xam ni bu ko nit ki amoon mën na cee jënd àdduna ak li ci biir àdduna. milliardaire lay nekk benn nooyi bu nekk. Sëriñ Tuubaa nee na bépp benn nooyi bu nekk moo gën a cher peru jamaa nit ki mën na cee am àdduna ak li ci biir àdduna. mbokk yi am na benn baay tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Abi Taalib pour nga xam nooyi rek ni mu seere bam tollee ci wuy ji boroomam te ma nga woon ca diine ay maamam donte moo nekk baay bu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye jotul woon a dugg ci lislaam bam tollee ci war a wuy ji boroomam ay nooyu gàtt moo ko dese. sang ba sallallahu alayhi wasallam yërmande ju yaatu ja ni ko yaa am yow sama baay tax dimbali ma wax benn baat ma garanteel la
àjjana ma layal la ci sa kanamu boroom waxal ma benn baat te baat boobu mën nga ko wax ci ak noyyi ngir xam ni li ma wax noyyi gi nit kee koy jàppe muy dem nii rek waaye lu cher la ni ko Sëriñ Tuubaa wax nit ki mën na ci am àdduna ak li ci biir àdduna kon loolu la ko waxal ma benn baat rek muy maa ngi gëm yàlla gëm ni yow yàlla moo la yónni lii rek la ko wax loo maa ngi seede gëm yàlla gëm ni yow Muhammad yàlla moo la yónni lii rek la ko wax loo mu nekk ki koy garanti ëllëg yawmal xiyaam allahu akbar kon noyyi lu am solo la nan ko ëpp bàyyi muy dem ci ay caaxaan rawatina ci ak mooy yàlla sëriñ bi nee na nit ku bu noyyee mi ngi dund nekk ci ay grand place wala fu mën a nekk waaye daal lam fa nekk nekkul ak jaamu yàlla noyyeem googu ëllëg yawmal xiyaam dana ko réccu kon de mbokk mu ma dégg de mu ñu naan ñoom dañuy 2 heures du matin la ñuy tëdd ma dégg ñu naan dañ doon lido ba 2 heures du matin allahu akbar ñaata noyyi ñaata junniy noyyi moo jàll 2 heures du matin xam ni ku ci jàppoon jublu sa borom loo ñaan yàlla nangu ko mu nekk ci ay lido ñee nekk ci seetaan ay film ñee nekk ci seetaan ay théâtre ñee nekk ci mbokk yi dund gi gàtt na li mën a profité mooy lu baax kon noyyi gu dem ci ak lu dul ak topp yàlla nit ki dana ko réccu ëllëg yamal xiyaam sëriñ bi wax nag bu ko nit ki noyyee ci ak mooy yàlla wala yaasu billah ëllëg la mu koy jural mooy mbugal yàlla nañ ci yàlla musal kon sëriñ bi dénk nañu ñu wattandiku jataayu way texee di yi jataay woo texee di xam ngeen ko mooy bépp jataay boo xam ni moom doo fa jële tuyaaba safaan ba sax nga fay jële muy ay bàkkaar jataay bu ñuy jëwee jataay bu ñuy rambaaje jataay bu ñuy defee lu araam kartak yu mel noonu yéen a ma ko gën a xam du ma ci guddal yàlla nañ ci yàlla musal ma ñu suñuy nooñu di ko noyyi ci lu neex yàlla mbokk yi sëriñ bi teg ci ndénkaane bi ni na ngeen taqoo wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu alxaa'ida maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi yéen waxambaane yi ngeen taqoo ngeen di fréquenté nit ñu baax ñiy jaamu yàlla seeni àndandoo ñi ngeen di nekkal ñi ngeen di toogaaleel na nekk nit ñu baax ñuy jaamu yàlla ndaw ndénkaane bu am solo lu tax bari na nit koo xam ni ay waajuram yaroon nañ ko nan ko war a yare ñu am ci moom yaakaar ngir yoon wa mu jaar wala yaas billah mu génn fréquenté ñeneen ñoo xam ne ña nga topp seen bakkan seen waajur yaru leen ñu mujj wëlbati ko jaarale ko ci yoon woo xam ne yàlla gërëmu ko kenn ku ne wala ñu bari mën nañoo teewlu kenn wala ñenn ñoo xam ni dégg na ñu jaar foofa yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal kon sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen di ànd ak taqoo jaamukate yàlla yi wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaa'ida dénk naa leen ngeen taqoo ak nit ñu baax ñiy jaamu yàlla taqoo googu nag bul jàpp ni rek mooy ngay jug sol sa dàll dem di toog ci moom jamono jii ak yomb sa téléphone waxtaanu gaa yu baax yi si Ahmadu Rafaahi sëriñ Sambay soppe bu mag ba ak ñu baax ñu ngeen xam kenn ku ne am na ku baax ku muy déglu sëriñ Hadi Niass Oustaz Hadi Niass Oustaz Ali Sall ñu baax ñooñu di tegtal aw yiw toogal sa kër sa néeg jël sa téléphone di leen déglu mel na ni yaa ngi toog ak moom kon bul jàpp damay sos ma daal rek dem ca sëriñ ba wala dem ca oustaz ba déedéet xatewul noonu sa téléphone képp koo xam ku baax muy wax lu baax boo koy déglu mel na yaa ngi toog ak moom yomb na lool sëriñ neen taxoo ak jaamu côté yàlla yi ñu ñuy teg ci yoonu baax ila hudaw xaa'ida sëriñ bi nee na lii ma leen dénk nag muy ku teel a jàng alquran wattu ko di ko di ko jàng taxoo gaa yu baax yi ndaw lu teel a jaar ci yoonu baax yoonu jub na xam ne moom bu màggee dana noppalu fa kullu man baadara waxta zikari ila al huda staraha waxta al kibari ndaw lu teel a jaar ci yoonu baax bu màggee dana noppalu du xam lu baax kenn du ko dégg ci ay deli kenn du ko dégg ci ay yeneen yoo xam ne yàlla gërëmu ko lu may njuumte te yàlla moom day jéggale kon ku jaar ci yoonu baax bu màggee dana noppalu mel ni mag bi dañu ko man wala billah man daal bi ma nekkee ndaw damaa toppoon sama bakkan
damaa toppoon sama bànneex damaa toppoon àdduna damaa toppoon tiraange ji ma yàlla teeloon a jox bi ma nekkee ndaw ma toppoon di def loo xam ne yàlla gërëmu ko sëriñ bi man ndax man na maa mucc ndax man na maa dabaatal ndax loolu jàlloon ci lu yàlla gërëmul ndax man naa koo dabaatal ba mel ni ndaw lii sëriñ la aha kay man nga ko fa kullu man baadara waxta zigare aha wa man tadaaraka lasi xat faata min allaga wa ammara al awxaata bi tawbati nusuuxi wal ixbaali ila al ilahi faaza bil kamaali sëriñ bi nee na yow mag mi laaj loolu jàpp ni sag ndaw ak sag waxambaane defal nga ko ci ay caaxaan def nga loo xam saxal bi demee ngi sa fi mu tuxet ngir ak mooy yàlla sëriñ nee na dalal ngir mën a yàlla yaatu na boo tuubee tub bu sell fas yéene jublu sa boroom say noyyi say sa temps nga fas ko yéene concentré ci jaamu yàlla tub bu sell fas yéene jaamu yàlla des sa dund di nga dab ndaw la lépp lu mu am ëllëg danga ko am wa man tadaaraka lasi xat faata min allaha wa amara al awxaata bi tawbati nusu wal ixbaali ila ilahi faaza mooy da nga taxe faaza da nga taxe bil kamaali ci ak mat da nga am taxe gu mat sëkk yow mag mi nga xam ni sàgganoon nga waaye bi nga màggee tuub nga jaar ci yoonu baax waxtu yee gàtt waaye kon danaa tuddal ñu bari ku ñuy wax ibrahim ibnu adham bam nekkee ndaw waxambaane ku safaanu woon la li tax ma wax baat boobu mooy dafa mujj bokk ci wàllu yàlla yi nga xam ni ibrahim ibnu abdaham nan jàpp baat bu baax sëriñ Chouaïb bu ënd na ci ab téeram nee na kuñ ko bind ci bàmmeelam kenn du ko mbugal ci bàmmeelam ibrahim ibnu adham nee na képp ku ko bind ci bàmmeelam kooku suñu boobu nañ ko musal ci mbugalum bàmmeel allahu akbar te moom mii ba mu nekkee ndaw waxambaane ma nga woon ca safaan ba agressé ay mooy yàlla yoo xam ni doy na waar bis mu tiit tuub jéggulu jaar ca yoonu gaa yu baax ya ba mujj bokk ci wàllu yàlla yi nga xam ni dañuy taas ci seen barke kon mag mi jàpp ni def na lu naqari yàlla yërmande yàlla yaatu na sëriñ bi nee na bu tuubee jéggulu yàlla jéggal ko yàlla lañu yàlla jéggal te doolu ñuy xiir ci am jub te saxal ñu ci ba faaw ba tey sëriñ bi wax ci ndénkaane bi ni kon yow mag mi tuub jaar ci yoonu da nga mucc da nga am texe gu mat sëkk sëriñ bi daane la ko ci nag ne lii ma leen dénk na ngeen ko jël bu baax ñor na ma de xëekum jàpp leen jël leen téye leen bu baax te fas ko yéenee jëfe nasiihati samak laa biire man sëriñ Tuubaa lakkum ñee leen yéen ndaw ñi yéen waxambaane yi yéen jigéen ñi yéen borom bi jaaw yi bu ngeen ko jëfee fa tarbaxu da ngeen tonawu da ngeen texe da ngeen bénéfice dunya àdduna di ngeen texe àdduna kese wa uxra ak àllaaxira maa xaw min aflaxu ànd ak way texe ndénkaani bii Sëriñ Tuubaa nee na ku ko jël jëfe ko muy xale muy mag muy borom bi jaaw muy jigéen dana am texe bu ma sëkk ànd ak way texe ya way texe rek ka ci jiitu mooy sang ba sallallahu alayhi wa sallam ak ñi yàlla gën a asdiquuna ak yonent ya yàlla nañu yàlla boole ci ñoom ñuy texe ëllëg yawmal xiyaam ci baax ak yërmandeem kon dénkaane bi jafewul donte jëfe gi laaj na ak góorgóorlu jëfe gi laaj na ak góorgóorlu laaj na ak not bakkan laaj na ak jihaad ci sa bopp waaye ku ci tàggatu ñaan yàlla di jiital ñaan yàlla mën na koo yombalal loolu yàlla nañu ko yàlla yombalal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh